mag ñi di wax ni wërsëg ñaar la wërsëg bi nga sonn pour jot ci ak wërsëg bi nga xam ni yàlla la koy jox wërsëg bi nga sonn xam nga Serigne Cheikh dafa mës a firi baat yooyu bu ci nekk oto boo ko firee sax daa war a tey parce que nee na baatu alal ci arab la jóge alal bii ñu wax naan alal sama alal baat bi ci arab mooy alxalaal alxalaal mooy lu dagan ndax kenn ku nekk mën nga wax ni li nga liggéey yépp façon bu dagan la ba mu jeex ci tubbi jamono kenn mënu ko waat bu ñaareel muy baatu wërsëg firi na boppam parce que nee na loo mën a dajale ci àdduna bi boo dee alal bi mën naa luye oto yu yóbbu nit ñi ñu suuli la mën naa def lu ne waaye bu ñëwee ba ca buntu sëg ya fa lay yem moo tax ñu tudd ko wërsëg du dugg ci biir sëg waaw waaw yoreel ay milliards berkaar rek la ñu lay sànge waaw bu ko defee kon nag wërsëg boobu nga xam ni foofu lay yëg ci miiru sëg bi am na lu mu jarul te mooy nga ñàkk sa ngor baa nga ñàkk sa diine baa nga ñàkk sa jikko ndax benn dërëm waaw ñoom ñi nga xam ni ñoo gëm wàllu àdduna di ci rey seen bopp da ngay seetlu ni seen problème yépp ñaar la mooy benn ñu indil la kayit ba ñu laaj la kayit fekk yaa ngi yor alal rek ñaari yi doo ci jot ñu indil la kayit te mooy impôt baa ngi nii waaw te moo di facture courant baa ngi nii te mooy facture ndox baa ngi nii waaw te moo di facture téléphone baa ngi nii lu ne ñu ne lépp mu ngi nii bu dee oto bi la même chose waaw vignette baa ngi nii nangam a ngi nii parce que ñu indil la kayit baa ñu laaj la kayit te kayit yi lay laajit foog nga fay ko ba noppi waaw mais wërsëg bi la yàllay jox li ci gën a neex mooy yàlla du la wax fu muy jóge benn bi ci desit mooy du la wax ni bés sàngam laa la koy jox wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waaye wa man yatawakkal ala allahi nag fa huwa hasbuh bis bu ne nga gis nit koo xam ne nit ñi dañuy posé wu question waaw kii ñi naan li mu yor su fekk yorul dara waaw li mu yor fekk yorul dara waaw mais lu tax muy tedd parce que tedd nga billet du ko def yàlla mooy teral nit boo gisee mu tudd Zul Jalali wal Ikram mooy loolu jalaliye bi moom la ikram bi nag comme moom jaam yi du leen bindi di leen seetaan foog mu teral leen moo tax li mbokkum nitu yàlla bi wax c'est très important alhamdu liman sataraka laa liman akramaka waaw booy sant yàlla sant ko ci suturaal bi mu la suturaal te bañ koo sant ci teral gi mu la teral waaw parce que sutura bi moo ëpp doole teraanga